parce que miin nañ fi xam nañ fi yàgg nañ fee ñëw alors sànq wax nga ko nee nga Koungheul département bi zone agro silvo pastoral daanaka béykat yi ak sàmmkat yi ñoo fi nekk koom-koom bi ñoom ñoo ko te seen loxo mais yokk ci ne xale yi amuñu liggéey xanaa yëngatu ci biir commerce bi ak ay Jakarta alors may wax lu ñu gis fii bu ñu jaaree Kaffrine Malem Hodar Fatick ak Kaolack yëpp moom nañu gis daanaka fii mooy doon Sine Saloum mais sénégalais ñu ñoo tooñ suñu bopp ndaxte soo amee sa doom mu feebar wala yow si sa bopp nga feebar da ngay dem seeti médecin mu faj la su nekkee nag nga dem seeti maçon lu la ci dal nag yaa ko teg sa bopp parce que Sénégal koom-koom bi moo feebar au lieu ngeen jël jox ko docteuru koom-koom ku ko mën a faj di jël jox ko koo xam ne yàlla daf ko xiir mu jàng tali ak ay pont loolu la xam nit ki la mu tari la mu jàng moom lay tari loolu moo ñu dal te léegi sénégalais yaakaar naa ne gis nañ ko seen bët kon nag dañuy jël dëkk bi jox ko koo xam ne xam na koom-koom mën na faj koom-koom ñaareelu kàddu gi mooy région de Sine Saloum mooy Kaolack Fatick ak Kaffrine fii laa tàmbalee sama campagne parce que dama gëm ne liggéeyu xale yii yoo leen di wax ni ñoo xam ne suñ dugalee ci commerce nekk ambulant nekk wala gësala wala nekk nu mu tudde ci Jakarta man suñ ci bëggee génn nañu góorgóorlu andi fi ay usine xale yi liggéey ku leen wax leneen da leen di nax man Mamadou Lamine Diallo docteur en économie économiste Sénégal ak Afrique ak àddina bi yëpp xam nañu loolu respecté nañ ma ku leen wax leneen lu dul loolu nax na leen gis ngeen suñu programme suba danaa ko wax Tambacounda Jakarta yii la Jakarta lu tax ñu ko fi defar Sénégal kon nag Sine Saloum yàgg ngeen am ay usine Lindiane mi ngi fi woon ñu ngi ko bëgg a yàq mu ngi ko bëgg a jaay ay Salin ak yeneen kon nag ñun lu ñuy wax béykat yi lu ñuy wax sàmmkat yi lu ñu leen di wax moom mooy ak seeni soxna rek ak jigéen yeeg ñëpp ak xale yi nañu ànd ak ñun ci suñu agenda de redressement national ñu jubbanti Sénégal ci jikko yi ci institution yi ci koom-koom bi ñu téye Sénégal nag ci kaaraange Sénégal fii ci biir Sénégal ak évidemment dans la sous-région loolu mooy wax ji loolu laa wax Fatick démb wax naa ko tamit Kaolack bamtu naa ko fii ci Kaffrine